جذب القلوب لعلام الغيوب. الحمد للحق المبين من كونه لي يبين حل الكتاب المستبين مع جميع نعمه. bismillahi rahmaani rahim. mbokki assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare. gannaaw nuyoo beeg siyaare bi ñu bëggan leen a ñëwal ci seen yóbbalu bis bi ngeen ci ànd ak seen mbokk Abdoul Ahad Diop sëriñ daara. mbokki tey la altine tombeeg fukki fan ak benn ci weeru gàmmo ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaayu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppook fukki fan ak juróom ñett ci weeru tubaab ci mois de octobre atum 2021. mbokk yi tey di fukki fan ak benn di altine ci weeru gàmmo daje wut ak lim bu fat bis bi mu dajeel itam bis bu rafet la kon lépp rafet na ci. lépp lu ci waay bëgg a def wala mu bëgg ko cee doxi mën na ko cee def te ñaan sunu borom defal ko ci barke. bu dee suba ak jàmm mbokki mi ngi war a dajeeg talaata war a tombeeg fukki fan ak ñaar ci weeru gàmmo. mbokki suba di fukki fan ak ñaar ci weeru gàmmo moom itam daje wut ak lim bu fat bis bi tam bis bu rafet la kon moom it lépp rafet na ci. lépp lu ci waay bëgg a def mën na ko cee def te ñaan sunu borom defal ko ci barke. ginnaaw loolu mbokk yi ñu ñëw ci seen yóbbalu gàmmo. mbokk yi ñu ngi leen di ndokkeel bu baax ci bis bu tedd bi ñu nekk tey muy bisub màggalu ganeek jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ciy ndokkeel jullit yépp rek di leen ci siyaar bu baax. mbokk yi mu mel ni li ñu bëgg a waxtaane tey ci yóbbalu gàmmo gi mooy guddik tey ji mbokk yi ku ko màggal ku ko dundal ni nga ko war a dundale li ci nekk ci aw yiw ak li ci nekk ci tiyaaba jullit bi man cee dolli ko bu baax a baax. mu mel ni boroom xam-xam yu baree bari wax nañ ci ay wax yu baree bari bind nañ ci lu baree bari itam waaye xam naa mu mel ni ñun li ñuy sukkandiku rek di ko wax ñu ngi koy jële ci mbindum sunu yaakaar si Ahmadou Bamba Xaadim Rasul muy Serigne Touba nga xam ni bind na ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam loo xam ne kenn bind ko ci di ko tagg waaye di julli ci moom di ko kañ di ko bàkk xasida yu bare bari rek boo ca demee mu mel ni li ci sëriñ bi di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam bari na lool. xam naa dañ ci tànn rek genn xasida rek jël ci yenn ci ay bayit muy xasida googu nga xam ne yéen a ngi koy dégg sëriñ Bolle Mbay di ko jàng ci suuf muy xasida rek Jasbul Xuloob. bu ñu demee ci xasida rek Jasbul Xuloob sëriñ Tuubaa mi ngi wax ni salli wa sallim sarmada xalala si xattu rida bilaylatin xat wulida fiha mudi mul muhsami. kon Sëriñ Tuubaa dafa julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaanal ko jàmm ak tiraanga ju sax dàkk muy sarmada ba faw joo xam ne du deñ ba mukk. mu wax nag ni guddi gane jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy guddik nee na far coono ci jullit yi waaye nee na di guddik njàqare ci ñi nga xam ne ñi ngi doon def ay ñaawteef ba yonent bi gane jamono rek ci la seeni làmp fayee. muy guddik mbégte ci jullit yi waaye di guddik tiis ak naqar ci ñi nga xam ne ñi ngi def lu neexut yàlla. laylatu mawlidi nabi mu ni guddik gane jamono yonent bi. laylatu mahwiriya bi mooy guddik far bakkaar nee na mooy guddik far bakkaar di guddik far sikki sàkk. waaw guddik far sikki sàkk di guddik far bakkaar. laylatu mahwi taabi nee na mooy guddik far coono ci jullit yi. waxtu xorisi taasumi nee na mooy guddik far bakkaar ba tey ci jullit yi. mu ne bi xaa nekk na ci guddi googee di guddi gàmmo an na jaatu mucc. nee na guddi gàmmo ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy guddik mucc ci
jullit yi ci lépp loo xam ni lu ñu ragal la. waaw biha najaatu wal falaa nee na guddig mucc la, guddig yiw la, maxa suróori wa najaa nee na ànd ak mbégte ak fajuk aajo. nee na mooy guddig mbégte ci jullit yi, di guddig faj aajo boo xam ne nit am na ko ci, bu ko ci fasee yéene ko ci incha allah suñu borom mën na koo defal ci kàttan suñu borom ak aajo ba lu mu réeree ak aajo bu mën a doon. waaw nee na kon mooy guddig yiw di guddig ngañaay ci jullit yi, muy bu ñu ko dundalee nañu ko war a dundalee mooy dundal ko ci lu neex yàlla rek, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. ku ko mën a fanaanee def loolu dundal guddi gi la. ku mën a jàng alxuraan wala jàng xasida noo ko mën a dundale rek, wala ngay togg ay ñam di jox ñi nga xam ni ñi ngi dundal guddi gi, ba tey loolu tam bokk na ci dundal guddi gi. Sëriñ Tuubaa wax ni mawliduhu muhassamu nee na guddi gi yonente bi muy guddi gi nga xam ne ci la yonente bi sallallahu alayhi wasallam feeñ jamono, muy guddi tey jii ci altine. nee na lu ñu war a màggal la de, guddi gu màgg la, guddi gu tedd gu ñu war a màggal. mubaarakun di guddi gu barkeel, guddi gu am barke la. muxtaramun di lu ñu war a wormaal itam. nee na guddi la goo xam ne gu ñu war a màggal la, gu barkeel la, waaye gu ñu war a teral la. muy guddi goo xam ne ëpp naa tëdd di nelaw, waaye ëpp naa defe leneen lu dul jaamu yàlla. kon guddi gu tedd la, guddi goo xam ne gu mat a wormaal la, rawatina ci ab julit. mu ni taxsimuhu ak màggalam nag yéen xattimu dana yella wala dana ware xala sa wi taxaddami muy ci way jiitu yi. nee na kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci bopp bi, nga xam ni kër dina ko dem am na kilifa gu nekk ci kanam. nee na ñooñu day ñooy ñi war a jiitu ci màggal guddi yonente bi sallallahu alayhi wasallam. bu guddi jotee ñu génn ca tànt ba ca baas ba ànd ak taalibe yi màggalandoo ak ñoom guddi yonente bi sallallahu alayhi wasallam. nee na ñoom kilifa yi ñoo ci war a jiitu, bu ko defee taalibe yi topp ci seen ginnaaw ñu màggal guddi yonente bi sallallahu alayhi wasallam nañ ko war a màggale. Sëriñ Tuubaa dañuy wax nag ku màggal guddi gi nañ ko war a màggale, li nga ci mën a jële ci aw yiw ak tiyaaba. mu ni taxsimuhu ak màggalam nag bi sunnati ci sunna. yaquudunaa danañu womat lil jannati jëmiñu àjjana. nee na taxsimuhu bi sunnati yaquudunaa lil jannati. képp koo xam ne màggal nga guddi yonente bi sallallahu alayhi wasallam tey jii nanga ko war a màggale, boole woo ci ay caaxaan, boole woo ci am po, boole woo ci puukaréew. da nga koo def rek ngir jëmmi yàlla ak jëmmi yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak sàkku ci tiyaaba. nee na ku ko def day te teg ko ci sunna, bañ cee dugal bidaa, man nga cee amee àjjana. kon mbokki loolu lu jar a màggal la, te bu ñu koy màggal nag ñu bañ cee boole daray caaxaan, bañ cee boole bidaa, bañ cee def dara loo xam ne dëppawul ak sunna, te màggal ko rek ci sunna. mooy jàng alxuraan, julli ci yonente bi, jàngi xasida, togg ay ñam jox ña nga xam ne ña ngay jàng. ku ko def day man nga cee amee àjjana. Sëriñ Tuubaa nee na mu ne bihi isdiyaadul minati. nee na man nga cee dolli ko ak xéewal itam. kon képp koo xam ne bëgg nga sa wërsëg ubbeeku, guddi yonente bi sallallahu alayhi wasallam na nga ko fonk. képp ku bëgg sa wërsëg dolleeku, fonkal guddi yonente bi sallallahu alayhi wasallam. loo am na nga ko ci def, bu ca tëdd di nelaw. Sëriñ Saalihu Mbàkke daa waxan ni guddi gàmmo day wala guddi laylatul xadar day ëpp naa yemale guddi ya ko jiitu woon wala guddi ya ca ginnaawam, ndax yemuñu, kon bu ñu leen yemale. Sëriñ Saalihu teg ca ni képp koo xam ne fa nga nekk man nga faa sos gàmmo woote ko fa, na nga sos gàmmo woote ko fa. boo munta sos gàmmo, ku sos gàmmo nga dem jàppale ko, ànd koog moom. kon kenn ku nekk fa nga nekk ñàkkul ñu fay gàmmo, nga dem ànd ak ñoom jàppale leen ca gàmmo ga lang ci man, bu dee mënoo sos gàmmo. kon noonu la ñu ko Sëriñ Saliou Mbacke digale woon. muy guddi goo xam ne mbokk yi guddi dolli xéewal la, guddi dolli ku xéewal la ci ki nga xam ne màggal na ko ni mu ko war a màggale. muy bihi isdiyaadul minnati li muxlisin muasamin. mu ni guddi gu sell la, di guddi goo xam ne gu ñu war a warmaal la.
mu ni faman yuasi mawlida nabiyina babil huda fala yuasabu xaddan faxtari man waasami. kon neen képp ku màggal guddi juddug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy buntum njub nee na ëllëg yow mal xiyaam day kenn du ko xisaab, mooy kenn du régler ay mbiram. koo xam dundal nga ko na nga ko war a dundalee def ca la nga ci war a def, ëllëg yow mal xiyaam nee na kenn du la xisaab. mbokki mu mel ni xisaab day lu mat a bàyyi xel la, muy ëllëg yow mal xiyaam suñu borom di càmbar suñuy mbir, suñu jëf yu baax yi ak suñu jëf yu bon lu ci ëpp leen lu ne ñu càmbar ko teg ko ci ay balaas peesu ko, balaas yoo xam ne benn fepp sax bu ëppee ca lu bon la mu daane ko. balaas yoo xam ne mbokk yi ëllëg yow mal xiyaam ñu ci peese jëfi jaam yi benn pepp bu suuf bu ca ëppee ca lu bon la mu daane ko, bu ëppee ca lu baax la mu daane ko. sa suñu borom nag mbokk yi képp koo xam ne càmbar na say mbir mu mel ni say mbir dana doy waar. ku mu càmbar say mbir rek mu mel ni dana doy waar lool. Sëriñ Tuubaa wax ne nag ku màggal guddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ëllëg kenn du la xisaab, kenn du xool say mbir, dañ lay mbaa yàlla. loolu mbokk yi kon mat naa màggal. mu ni fa man yuasi mawlida xayril baraya ya ahmada fakk sahida badran bi xayri waxami. kon mbokki Sëriñ Tuubaa nee na képp koo xam ni dundal nga guddik juddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy guddik tey jii, yonent bi nga xam ni mooy ngën ji mbindeef di ahmad, nee na ku ko dundal day da ngay mel ni ku sahid, mooy ku dee ci xare, ku dee ci yoonu yàlla. nee na da ngay mel ni tam ku teewoon xare badar. xare badar mbokk yi nga xam ni ku ca teewoon yonent bi da lay fonk ko xam ne dañuy wax ne ku ca teewoon ak ku ca teewut sax ban ci jógee ñaar ñooñu buñ toogee yonent bi day wax ka demul badar ne ko kii du sa morom, bul toog ak moom, ndax moom teewoon na badar te yow teewoo ko. kon nag bul toog ak moom, du sa morom, yëmu leen daraja. deman teewoon na xare badar te yow teewoo ko, kon bokkul, war leen a bokk jotaay ndax du sa morom. ba tey yonent bi daana wax ci ñi nga xam ni dañoo deman xare badar, saaba yi ca teewoon buñ mësaan a ñëw ni ko diw de def na nangam ak lam def lu mu mën a rëy day wax ne kooku day baleen ko ndax deman na badar, teewoon na badar, kon baleen ko. suñu borom toppatu ko dara, lu mu mën a def itam suñu borom toppatu ko dara, suñu borom da koo mbaa yàlla. kon mbokki mu mel ni teewe xare badar yombul. Sëriñ Tuubaa wax ne nag képp ku dundal guddig yonent bi sallallahu alayhi wasallam na nga ko war a dundalee da ngay mel ni ku teewoon xare badar, da nga am yiwu toll na. kon mbokki loolu mu mel ni mat naa dundal. Sëriñ Tuubaa teg ca ni fa kullu man képp ko nga xam ni an faxa dundale nga fi mawlidihi ca guddeem nga almusarafi gadi gu ñu teral. waaw ku ci terale nee na maalan ci alalam bi xayri sarafi ci lu dul ëppal wala lu dul yàq, wala bi xadari darxami, nee na dafa doon benn dërëm sax nga yëkkati def ko ci guddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ko xeeb. boo léegi suñu borom dala koy dencal fulal la ko ba mu bari lool, mu fay la ko ne la nga defan ci guddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi nii, dërëm ba nga ci defan. kon mbokk yi buñ ci def nag nee na ñu bañ cee def ak ëppal mooy ak yàq. waaw mooy def ci loo xam ne daal jéggi ra day wa. kon buñ ci def nañ ci def lañ ci war a def rek. nee na donte ab dërëm la bu ko xeeb, ëllëg suñu borom dana la ko fay, te bu la ko fayee rek nga xam ni fay na la. kon loolu mbokki mu mel ni lu mat a def la. ba tey Sëriñ Tuubaa ni fa innahu kaman xadar yawma xunayni wa sabar. nee na képp koo xam ni dundal nga guddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ngay mel ni ku teewoon xareb xunayni te muñoon ko. kon day mel ni ku teewoon xareb badar, waaye day mel ni ku teewoon xareb xunayni, muy ci ku dundal guddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam. ba tey nee na wa yawma badrin wa nasar xayral wara mufahami. nee na ba tey day mel ni ku teewe xare badar te dimbali woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ca xeex ba mu taree. nee na da ngay am yiwu toll noona. mu ni fa man yuasi mawlida nabiyina babil huda fala yuasabu xaddan hindal hisaabi
waaw hindal hisaabi al mufahami nee na képp koo xam ne ba tey dundal nga guddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam màggal ko wormaal ko teral ko yonent bi nga xam ne mooy buntum njub nee na kenn du ko xisaab ëllëg bisu yowmal xiyaam ba nga xam ni mooy bisub tiis di bisub njàqare di bis boo xam ni moo wéram loo ñëpp moo jaaxal ñëpp nee na boobaa yow sa xel na dal ndax dundalan nga guddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñu borom du la topp ci dara du la xisaab waaw mu ne fa kullu man képp koo xam ni xadara teewe na mawlida afdalal wara guddi ngën ji mbindeef muhassimin mu màggal ko mu basiran tamu bég la ca bi sukkarin ci lu saf sukkar aw laxamin wala doogu ndawal nee na kooka day mbiram mën na caa baaxe mooy ki nga xam ne mi ngi fekk ñiy jàng xasida wala ñiy dundal guddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu tàngal café Touba wala tàngal meew wala lu saf suukar loo xam ne ba ñu ko musee mu saf ci seen làmmiñ neex ci ñoom ñiy dundal guddi yonent bi nga ñëw jox leen ko nee na mën nga ci amee yiwu bare wala nga togg sax sag ndawal dem yët leen mooy togg ay reer yët leen kon ñi nga xam ne mënunoo jàng suñu borom dogal na ni mënunoo jàng waaye am nañu alal guddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nan génn seen alal def ko ci togg ay ñam yóbbu ko ca tànt ba togg ay wut ay naan yu sedd moo xam meew la moo xam café moo xam leneen dem jox ko ña nga xam ne ña ngay dundal guddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xam def nga ko dey ëllëg yow mal xiyam doo gis dara ci loraange waaw doo taseeg loo ragal waaye doo taseeg loraange kon mbokki mu mel ni guddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu jara dundal la lu jara màggal la waaye nag ni mu waxe woon ni taxsimuhu bi sunnati nañu ko màggal rek ci sunna wax na ni Sëriñ Tuubaa nag waxal na ni ñeenti xasidaam yii doy na gàmm jasbul xulóob muwaahibu muxadimaat miimiya kon képp kuy ab taalibu Sëriñ Tuubaa ñeenti xasidaa ngi nii yoo xam ne sëriñ bi wax na ne doy na gàmm moo xam da nga koy durus moo xam da nga koy yëkkati moo xam noo ko mën a defee rek ñeenti xasidaa ngi nii yoo xam ne boo ko defee rek doy na gàmm kon ñi nga xam ni suñu boroom baaxee na leen may leen tawféexi ñuy ay jàngkat di yëkkati xasida Sëriñ Tuubaa yi rawatina ñu koy defee fii ci dëkk bu tedd bii di dëkkub Sëriñ Tuubaa rawatina ñi nga xam ne guddi ajuma gu nekk guddi gàmmo la ci ñoom ñooñe day mat na ñooñee waaye mat na ñoo ñaanal ñi nga xam ne guddi ajuma gu nekk guddi gàmmo la ci ñoom ñi ngi yëkkati ay xasida ba mu guddi wala fanaane ko ba bët set guddi gàmm bu ñëwee noonu kon ñooñe mat na noo ñee waaye mat na noo soññ itam mat na noo jajj itam ci ñu gën a farlu bu baax ci njàng mi gën koo jox gëdd gën koo jox dayo biñ ko war a jox rawatina nag ci guddi gàmm mbokk yi guddi gàmm képp ku suñu boroom may tawféex nga ci jàng ay xasida bu ci boole daray caaxaan bu ci boole daray po bu ci boole daray adduna def ko rek ngir jëmmi yàlla def ko rek ngir jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wasallam def ko rek ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa def ko rek ngir sàkku ci tiyaaba waaye bu ko def ngir nit ñi bu ko def ngir pookalew bu ko def ngir adduna bu ci dugal daray caaxaan kiy jàng ay xasida ci guddi gàmmo wala guddi Laylatul Qadr na mel ni koo xam ne yaa ngi jàng ay xasida di gunge ab néew bu yanu ñey jàng xasida pësséef ba ñuy àndal ak fulla jaak fayda ja ñuy àndal ba duñ ci dugal dara lu ca bokkul kiy jàng guddi gàmmo na mel noonu ki nga xam ne mi ngi kuréel wala muy jàng aw nu man di jàng rek bu mu ca boole daray po bu mu ca boole daray caaxaan bu mu ca boole daray adduna na ko def ngir sàkku ci tiyaaba rek def ko ngir yàlla waaye nag bañ caa dugal loo xam ne bokku ci loola mu mel ni ñi ngi ciy soññi jàngkati xasida yépp rek xam naa ñi ngi ci sax waaye ñu gën leen cee soññ ñu gën koo bàyyi xel ñoo xam ne daal ñi ngi toog di jàng xasida Sëriñ Tuubaa ci guddi gàmmo bu Sëriñ Tuubaa dellusi waatan jamono toog ci seenub jitaay bu ñu soppi seenu njàngeen bu ñu soppi seenu air bu ñu soppi seenu daaj nañ continuer ci nañ doon jàng rek Sëriñ Tuubaa ngi toog ci seen biir nañ doon jàng buñ ci soppi dara waaye bari na ñoo xam ni
bu Sëriñ Tuubaa dellusi waatan jamono toog ci seenub jataay ñuy jàng xasida danoon soppi eeru njàngin mbaa dañ soppi daaju njàngin ngir lan cee dugal te bokk ci kon mu mel li sëriñ bi bind mënee suta jàng lépp ba ciy dolli leneen kon loola mu mel ni képp kuy jàng katub xasida ñi ngi la ci soññ di la ci ñaax di la ci laabire nga gën a fonkaat xasida yi di ko jàng na nga ko war a jànge def ko rek ngir jëm yàlla ak jëmmi yonte bi ak jëmmi Sëriñ Tuubaa waaye tam ngir sàkku ci tiyaaba te bañ cee dugal daray àdduna wala daray po kon loolu nañu ko bàyyiwaat xel bu baax a baax muy ñi nga xam ne suñu borom daf leen a baaxe ñu yëkkati ay xasida ci guddi gàmm ñu xam ne am nañ lu rëy rëy am nañ tawfeex ju rëy rëy waaye nag nañu xam li ñu am lan la gën koo fonkaat gën koo joxaat worma ak dayo ak gëdda kon mbokk yi xam naa ñu teg suñu baaraam foofu ba beneen yoon balaa wakaal bi di gudd lool di wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf inni uxaatibu ljamil musalliyan ala rasul musalliman ala alwasul bihibbi fi kallimi